di ñaan rek Adja Ndéla bu nu jullee ba noppi noonu nag nañu génn si incha allah ku ñëw fekk leen ci ñaan yàlla rek yàlla mottali nu lépp si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla koor gi yàlla na ko yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam فوق السماكين قد سمت وكف مدى تحكي صحاب متى همت برفعة قدرها ينتمي يكفيك دفن محمد بشرها طابت لطيب المصطفى ولطيبها رب الأنام بطيبة سماها طابت لطيب المصطفى ومن به صلى الله عليه وسلم قد هجن الأسواق نحو حماها ولد به كل الفضائل جمعت تلك المدينة لا أقول سواها الله شرفها بأحمد طه والله شرفها بأحمد طه ميمونة أم عياش خضرة بالخاء معجمة لنا أبو كريب والقمر وسلم يا إله ونسينا هن بنت رزين ثم وارية صغيرة ذلك الأخلاق وصلي على وجزينا من وابي فردوس ذات الراحة بحب تاه العربي يا رسول الله إمام عبد نينا أكرم بخير عجم وعربي شفيعنا أحمدنا في الكرب يا مرحبا بسيد العثناء حضرته حب الله مولاه يا سيد المولى قد دعاه لحبه إياه وجباه من يكون فلين ما سيدنا محمد ما عبدنا ينتبه جبت زمنه خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي إلى العزيز السمري كنا فلينا زيارة سيدنا محمد أنت الذي توصل كل عبدي إلى مرادي بدون كدي يا ربع السماء بلا عمادي وبعثت الأرض بلا أوتاد هانعني لك مهدي أي دراتي ومن كراجين العفو والغفران والسعادة يا رب في الدارين والزيادة وموتنا على طريق القطب بدون التد العلي وصل به وصلي يا إله وارضى الأعلامي ولعلنا محمدنا مغيب الغيب صلي يا أنا صبح جاني أترد بلدي ونحن مولانا محمدنا في الخلم
fatiha salaatal fatihi ñaan sunu borom yal na yàlla nangul na sunu koor te yàlla bu mu doon suñu mujj koor ñaan yàlla li ñu daje fi yàlla ñu def ay at yu bari ci barke yonent bi gépp bu fi teew yal na yàlla faj sa aju may nu gudd fan ànd ak wér barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal sunu mag ji di Ndeye Adja Ndéla Touré nga xam ne moo organisé lii yal na yàlla dolli ko taxaw ci barke Seydina Muhammad ñu ngi nuyu kilifa yi teewaat suñu gannaaw yëpp booba dana ci ñëw yàlla yàlla barke lépp ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhaaji Moussa Diop di sunu mag bopp ñu ngi koy nuyu di ko ziara wa tabarakallahu ñaanal ko yàlla yàlla barke lépp ci barakati nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Boubacar ngay jël Jakarta ma coupé caméra yi Adja Fatou Mbow ñu ngi lay ziara ma fay bi yàlla mottali lépp ni murshida fa ilayka yabna Muhammadi nada man lam yaqul Muhammadan fi ilmi kooku moom al-ilmu fi xasaaratun bala ma qaala Ahmadu li-Tijaani murshidan ilayka ya ibna Muhammadi ناداني فاسأل أجيبك بأنه صلى الله عليه وسلم المصطفى صلى الله عليه وسلم لا إله طهرت به الأرواح صلى الله عليه وسلم والأجسام ما قال أحمد لتجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني مثلي بمثلك نملة كالقعتبة نفس ابن داود بغير لسان ما قال أحمد للتجاني مرشدا فإليك يا ابن محمد نادى أبا العباس يا محمد يا أكرم الأفضل والأعيان ما قال أحمد للتجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني يا من به تاب الإله والآدمين وبالخليل نجا منا عاشق الهتاني سر الموسى سواد لا يا رسول الله لم يف شاعر عن خطرة من عاشق الهتاني جبريل يهبط بالسلام مبشرا يضم صدر محمد بحنان سرين مولوشينات سفينة صلى الله عليه وسلم سرين مولوشي مشان آجب العيش مان سرين مولوشينات فعجب لأمي يعلم عالما ويقيم في قواعد وامراني قد قال اقرأ باسم ربك معلنا أن قد قدمت الوحي بالعرفان سري مولوسنا سيرتي الله محمد صلى الله عليه وسلم
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فتبارك الله Adja Ndella aussi waxtaan nañ lu bari ci yow mbébét yi ak yéene yi yal na yàlla dimbali la ba nga àggale ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal mag mu toll ni yàlla wa alqaa fil ardi rawasiya an tanmida bikum wa bassa fiha min kulli dabba defar suufam si ñu jël ko séddale ko ay pàcc def 5 jël continent bii di Afrique dagg ko def ko ay pays Sierra Leone Mali Sénégal The Gambia Mauritanie dagg ko def ko ay dogot yemuñu ci ñu jël réew mi Sénégal dagg ko def ko ay région Thiès Fatick Diourbel ba région yi mat ñu jël région yi dagg ko ay quartier wala ay commune ñu jël ko dagg ko def ko ay kër dagg suñuy kër dëkk ci karale ko climatiser ko defar ko ba mu rafet jël ab puus bu ndaw def ko jàkk ne yàlla yow fii mooy sa cër dal lool fii la ilaha illallah loolu moo xew ci réew mi Serigne Bachir Ngom moo ma ko wax démb ca Tëngéej te pourtant loolu moo am mbay jël puus bu ndaw boo xam ne duñu ko sax jox cër ne yàlla yow moom dal lool nii rek te muñ ñun na nga bàyyi ñu dëkkee sunuy kër yàlla nangu ne d'accord naa dëkkee fa mais bàyyi leen ma xel maa ngi ci seen biir dëkkandoo gi yéen te ak dëkkandoo bàyyi leen ko xel xam nga ak dëkkandoo bi jiitu du ñu dëkkal nii mais ak dëkkandoo bi jiitu suñu digganteeg suñu borom la mooy jëkk nag ndax moo ni woon yonent bi iza sa'alaka ibadi anni fa inni xarib ujibu da'wata da'i iza da'ani jërëjëf mbaw fa yastajibu lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ni ko bu ma la gaa yi laajee jërëjëf nee leen maa leen gën a jege seen buumi xol yi waaw nañu ma ñaan ma may leen ñu jéggalu ma jéggal leen mais yàlla ku baax la te pourtant moom xat alima kulla shay'in xabla al kawn wa ma yakunu is yakun kayfa yakun wa ma la yakun is la yakun kayfa la yakun wa ma lam yakun is lam yakun kayfa lam yakun ndax mafatixul xaybi la ya'lamuha illa huwa ndeysaan yàlla nee na caabi lu fàttu kenn xamu ko ku dul man yàlla maa ko xam la ilaha illallah yàlla ne mafatixul xaybi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal baxri yàlla nee na li nekk ci jéeri ji ak lu mu sori sori ci alamul bayda bi donte la sànqalay buy naaw buy dox la yàlla nee na xam naa ko li nekk ci biir géej gi ak lu profondeur ba sori sori yàlla ne xam naa ko yàlla ne wa ma tasqutu min waraqin illa ya'lamuha amul benn xob wuy rot moo xam guddi la rot wala bëccëg la rot moo xam ci lumière la rot wala ci lëndëm la rot lu dul man yàlla xam naa xob boobule allah la hawla wala quwwata illa billah wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin amul dara luy tooy amul dara luy wow lu dul man yàlla bind naa ko ci aliway lawxil mahfuz te aliway lawxil mahfuz jëmm jë muy sayyiduna sallallahu alayhi wa sallam salli ala lawxikal mahfuzi asrafi min kulli alxalaiqi ya rahmanu ya allah allah muy jëmmi aliway lawxil mahfuz Ibrahima taxawal ci lawxul mahfuz dafa mel ni sëriñ bi nga dendal sëriñ bi ma dendal waaw muy Mouhamadul Moustapha alxaaji Moustapha Diagne dafa mel ni mi ngi ci yu mel nii ci tournée te fii nga toll waaw ñemewu laa dagg dëgg la man mi sax ñemewu ma ko damaa yëg ni rek taxawukaay la ndax bëgguma woon mu dem te amul lu mu yóbbaale ndax la plupart ñoom bu ñu ñëwee la plupart dañ leen di introduire rek ñu dem te loolu du seen cër ci jataay yi
ñu nit loolu suñu cër ci jotaay yi dëgg la ñoom buñ leen a woowee ci yu mel message bi dañu war a xaar mu jàll donte 5 minutes la dëgg la ñu xam ni wàccoon na noog fa ñu demoon yàlla la ñu wuyu ji woon wàccoon na noog yàlla ca la ñu wuyu joon ak yonent bi ñu nit ñoo xam ne ñu woowoon jox wax nañ leen yàlla mi taxoon ñu woo leen mais ñu ñëw ba dem ñu introduire la ñu dem te dégguñu dara loolu bàkkaar boobu xam nga mbay ci lawxil mahfuus boobu nga ma daggee dégg ma ci lawxil mahfuus bi nga ma daggee ñu war a introduire Moustapha après ma continuer Mouhamadul Moustapha hakaza fi nga ma daggee ci lawxil mahfuus Moustapha bokkoon na ci ñi doon xëccoo commune Thiès Est dégg naa ko li mu war a def yëpp def na ko yëg naa léppam fi mu war a dugg yëpp dugg na fa mais bien avant muy jóg di def ay effort am yàlla bindoon na ci aliway lawxil mahfuus ne ko Moustapha doo ko doon ren waaye nag yàlla na fekk ba yàlla bindee ci aliway lawxil mahfuus ne doo ko doon ren yàlla na fekk bind na ca suuf ne déwén nga ko war a doon yaa Moustapha min qabli nash'ati aadamin wal kawn maa ngi ziar Adja Ndeye Fatou sama waay sama lam tuftax lahu axlaaqu nga man dama bëgg cere ya rasulallah yow Moustapha kon kay tudd yàgg na lool min qabli nash'ati aadamin wal kawnu lam tuftax lahu axlaaq yow Moustapha ayaruumu maxluuqun sanaaka baadama yow yonent bi asnaaraka xaaliqul xalaaq ku farak yonent doo mer ngeen def nii nu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa muntaqa wallahi innaka Mustafa yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sifaatuka laa tu'ta bi kaydin wa hiilati ñëpp def nii nu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa muntaqa yamu ca wallahi innaka Mustafa sifaatuka laa tu'ta bi kaydin wa hiilati sayyiduna Muhammadu laqad saara man yaati yamu ca mujtabaahu habiibahu qurasiya ya Mustafaa ya mujtabaahu waaw ya muntaqaahu fuqtal kiraam ku sopp Seydina Muhammad Mustafaa ca yonent mooy tànneefu Yàlla ba ca yonent ya Mustafaa sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam fuqtal kiraam laqad saaka man yaate kama saada man mada ngol ma keelen gën waaw day guddi kay waaw mbay nee na mi ngi guddi am guddi waaw risalata ya ku sopp ya rasulallah nabiyun law jamul fada'i daynanan فواقله طفل العيوف في الله يا مصرى فاكرم بمن أسرى بالله ليلة بيقتلق السبحة باق العالي هذا مدلو محمد لا waaw baax na baax na jërëjëf Diagne
baat ñu fi dégg rek yaroon na Dakar ba France. wallahi wallahi est-ce que wallahi est-ce que sëñ Bay aussi dafa sant bu baax lay jañ maxtu na bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo sallallahu alayhi wa sallam am na solo loolu ndax am na koy yëngal ci xol naa faral di gis ci jaww est-ce que waaw est-ce que soo xarit bu baax sama mag la ndeysaan di kontaan ci waa moom pour alaaj moom jigéen fi teew yëpp wallahi ndax man mii sama nijaay yaa xam ak maire amee di ba dégg tay lay xam Njaay yaay boobu ngay koy ndeysaan di nuyu bu baax aussi sagu yu baax yi Siré Elimane Haj di ziar bu baax a baax Haj Mam Jabbe Ñang di nuyu nag soxna Ndeera mi nga xam ni moo tax moo war a jotaay bi loolu nag man ana suma xarit Pape Gueye ñëpp xam nañ ko ñu tuy aussi moom mi ngeen gis très bien gis ngeen day Fatou Sall ñoom soxna comme umu ñoom ñëpp ñu ngi fi sëñ bi maar maa ngi leen nuyu bu baax béykat daf ñuy jàppale waaw kontaan nañu bu baax la moom ak sama rak xarit lañu ñoo bokkoon service waaw di kontaan trop di teewu fii yàlla xam na ni fan yi sax wéruma waaye bu ndeel a wootee foog ñu ñëw ndeysaan ndax wax dëgg yàlla bëgg yi koy fay comme ni ñu koy waxee te lii nga xamante ne ci yëngu ci wàllu àdduna lu mu ci mën ak lu mu ci mën yëpp moom ñuy àndal ñuy jàppale ñoo xam ne ñëpp ñu ngi ci jàpp bu baax a baax ni ko oustaz waxee sànq rek yàlla rek mooy dogal ndax yàlla moom xamul lu war lu jot la xam te ñun ñu ngi sant yàlla te jox nañu loo xam ni xëy na sax ëpp nañu macha allah très bien wut pour ñun waaye dëkk bi lañ ko doon wutal dëgg la waaw kon mën naa bañ a ci méttiwul du métti mu ñu tere aussi lépp luñ doon def ci dëkk bi daal di ko continuer parce que ñun lu ñu am rek dëkk bi jërëjëf moo ñu dundal moo ñu jàngal moo ñu faj ba di doon li ñu doon jërëjëf kon nag li gën a néew mooy soo amantee tuuti ñaar dërëm ni nga dellu ko loolu rek mooy taxawaay bi ñu taxaw ci wàllu àdduna boobu wax dëgg yàlla waaw jaroon na ñuy guddal ndax kontaan bi ko war a continuer xam naa ñuy fan ko faal ñu sant ñu sant sunu la ñoom ñëpp dañuy wéy rek bu yàggee tuuti sax engagé la ñëw parce que sax la ñu ngi gërëm bu baax yal na yàlla fay la bépp yiw yàlla ñi nga àndal ñëpp seen toogaay bi yàlla bu mu nuyul yàlla nay faju aajo yokkute zahiran ak baatin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di ziara ki yoroon protocole bi muy xaaj Boubacar yal na yàlla fay la bépp yiw di ziara suñu wayjur wi di tàggat Seydina Muhammad yaa it ñu xàmmee ko ca jàmm gën ci xalima Cheikh Ahmad Bamba Xayrul Xadim ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara xam naa bu ma daanelee le temps yi julli ji dellu si moom la ñuy jox mu tagg Seydina Muhammad waaye di ziara ñi nekkoon ci wàllu caméraman bi ajandee la loo mën ren yàlla na ko mën déwén yow dangaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral ngay tàntal yonent bi boo koy tàntal doo ko sax waaj da ngay jékki ba yàgg rek sa xel dem ci waaj nga ni damay wooteel Seydina Muhammad noonu la woon première édition bi noonu la ren yàlla na nga ko tàntal téeméeri at ñëpp ñu bañ a wuute ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Adja Ndeye Sali Kane kontaan nañ bu baax a baax ci teewaay bi. Tata Ndella nag mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina nag waa Futur Leader dangay caméra loolu nga jël ko ba pare nga dagg ko waa Futur Leader seen bii ngeen di gis ñi doon jël film yi ñoom ñoo jëloon bande annonce bi ñoo couvrir bis bi def lépp ci koñ bi lañ nekk ñi ngi fii rek ñuy ay jàmbaar ñooy waa Futur Leader ngeen nekk leader insha allahu taala nee na soxna Ayta mii di bëgg a jël kàddu gi nee na nit ñi de mënu de yàlla yàlla dolli sutura wax leen amin nee na yàlla na yàlla yàlla dolli sutura bismillah soxna Ayta bismillah كان إلهي بالمناجات وابدا
أهنى ديانات سان إلهي بالمناجات وأبدا أهنى ديانات سان إلهي بالمناجات وأبدا أهنى ديانات سلم مننا دعا علي العلماء والأولياء من لا يزال هوة وأولياء حسدتي فاخت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام حسدتي فاخت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام حسدتي فاخت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام أبيتي مخجلة كل الملك كان منازعا وأساء الملك ما تواجه نصار الله لي بالله إله إلا الله سرين بامبنين أصحاب باخن لا يزال سايبا بدري وخاد للمسايبات سرين بامبنين إلا يحاد شكر رب العالمين وجهني من الأمين وبالأمين دفلني ماغل يا رسول الله وجاني من الأمين بالأمين وجاني جمال باخ كان لي بلا مساقة وسر سنني مدحت النبي المنتهى نور الأزمنة لوجهي بهيم لم يسل حد رحمانا أماني أهل السيطان والدر مالكي بجاي سفي حادلي منه إحسانا رديت عن الباقي وعن خير خلقي وفي مته جاوزت كحبا وعزانا رفعت إلى المختار إله مودة مدادي وأقلامي ولسان ميزانا ما لا وبرادا نعني بجايه كمالي سوى قلبي نفعنا وأصحنا محمد المختار محمد المختار عليه صلاة الله ما دام مخوانا داني لا مدحي نبي حب ساتي عليه سلام الله ما أسرد وانا أماني إلهي بالنبي أن مدارة ولي طيب المختار بالله أوتانا إذا قلت للمختار بالله خدمة كفاني به باقي سخاء وزيتانا عمت على المختار ربي لسي معا خيوبا أستاتي ولي خاد خفرانا ما لا خصد دور نحو بجاي من عليه به أوصلت ما ساق جيرانا داني إلى مكة نبي حب ساته عليه سلام الله ما أسرد وانا دواني إلى مكة نبي حب ساتي بحب رحيم لم يصل خط رحمانا لم يبدو مثل المصطفى محمدي سرا وجاهرا في البرايا سمت سرين بامبني لسيدنا محمد لم يبدو مثل مصطفى محمدي سرا وجاهرا في البرايا سمت مثلنا الإسلام والكفر ما وبالنصيحة لكل
سيدنا محمد حكمته عن الهيوب أصابت والاستقامة وصفا وبات ليبان كون مصطفى ريسا لكل من خطف روزا خل خدما فوق كل رقبات من صار خل كل من خبات خل خدما فوق كل رقبات من صار خل كل من خبات سرين بمبنين سيدنا محمد مثاله لم ياتي في ممدا وابدا لا ياتي ثبت ان ربنا لم يرد مثله فمثل لا يرد له زيادة له البراء يوم ألست ولدى صفا def leen ni ñu màggal borom bari roor ba ca Medina Baay Fatima ko bittu yaa Rasulallah Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad huwa nabi wa rasulu wal khalil wa huwa al habib wal imam wa dalil huwa nabi wa rasulu wal khalil وهو الحبيب والإمام والدليل هو النبي والرسول والخليل هو الحبيب والإمام والدليل هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام ودليل براه البديه من خير جمال وسمه خطوس عن خير كمال أنا صبي سيد فالي ويلوخي كون نبيه المتقى محمدي خير الله مختار إلا سمدي كون نبيه المتقى محمدي خير الورى مختار إن سمتي يسور رسول الله جلين تخوني مقر يا رسول الله يسور رسول الله حتي بمولدي يدوم لنا بسرا يفي خير مولدي وحالي إلهي كل دور بجاي من لو دهر خطي دون لحم مفسدي محمد المختار محمد المختار لم يأتي مثله وليس يأتي مثل له نقم سيدي مرامي من المولى أتاني بلا أذن بجاه سفي العالمين محمدي سيدنا بامبا سيدنا محمد بيت ولايتي بيت ولايتي يا يرفن من بمور سيدنا يا جيت مبولم كني واليولا غاغاني تير كونك باتار بيا خليب dugg ci gaal sëriñ bi sëriñ Babacar Si Mansour